heure bi. waaw set propreté bi. ak conduite nit ki ni muy kiwee yëpp day compter. boo nañ ci bàyyi xel. baa ñu seetaan yu daawaati géej gi pour rappeler wu seen bopp. kenn ku ci nekk na cette fois ci dafa am changement kenn ku ci ne dafa am ku muy gérer. fii nii ngay gis ku koy gérer. tourneel wane buntu bi. tourneel wane buntu bi ba xam fi nga toll. gis nga buntu bi ngeen ko gisee nii. lampe bii di tàq nii sa càmmoñ bi. fii la Mairie Lab ba nekk. fa la Mairie Lab ba nekk. Mairie Lab ba. non il faut ngay ñëw. waaw Mairie Lab ba ndànk Khadija. Khadija ñun bu fekkee dañoo naaje ki nit ki lay gérer bu naajeewee boo yegsee doo xam fan mooy sa stand. gis nga entrée baa ngi nii. entrée bi boo dugg see ne jàkk nii. sama droite. première stand Mairie Lab ba moo fa nekk. bii nii la Mairie Lab nga dëgg de am na solo. Mairie Lab ba moo fa nekk. Mairie Lab rek yaa moom bii première bi. bi Mairie Lab la. sa droite Mairie Lab ba moo fi nekk. Mairie Lab ba man maa ko gérer. man maa nekk ak moom fii waaw man su ma gérer Mairie Lab ba. sama yoon nekku ci yeneen stand yi sama yoon nekku ci beneen stand. nit ku nekk ak fi ngay gérer kenn ku ci nekk am na ku lay gérer. jury bi moo nekk fële ca cat ba. donc ñun amuñu benn affaire ak jury bi. gis nga fii boo dugg see nii sa gauche. bii bu kan la sa gauche. bii bu kan la. Fouta Tampi moo fi nekk. Fouta Tampi ak a baax. Fouta Tampi fii mu nekk. Aram moo ko gérer. bu yegsee Aram dina ko wax lépp bu amee lu mu soxla Aram moo koy toppatoo lépp li mu soxla. du noonu. waaw léegi ñu dem deuxième bi. voilà deuxième bi kan moo ko. ki dend ak Mairie Lab ba. waaw ku boole dend ak Mairie Lab ba waaw koo moom. bi mooy deuxième. Khadija ñëwal fii waaw. ñëwal dañuy présenté benn yoon. fii nii ñoxami Fanta ñoxami. Faramareen moom moo fi moom Khadija Patra mii Khadija Patra. moo géré léppam. wane leen Khadija Patra mu xam Khadija. moom moo géré ñoxami. far Khadija moo tax ma soxla nga ñëw fii kay fii. na ñëw ni micro yi mbay micro yi. Khadija Patra la fi fekk moom lépp li mu soxla Khadija Patra la koy laaj amul maa ngi dem laaj ko Miss amul maa ngi laaj ko Bijou amul maa ngi dem laaj ko Aram wala keneen Khadija lay laaj léppam. Khadija moom mooy nekk ci disposition waaw ñu xamee ko noonu. bi dee nag Fanta mooy place su Ami Ndiaye. Ami Ndiaye doomu Maam Ndiaye Savon bii mooy standam moom Ami Ndiaye. ani kii comment il s'appelle encore ki géré Ami Ndiaye kan la. lan moo Ndeye Mbaye. moo géré Ami Ndiaye. waaw maa géré Ami Ndiaye. waaw mais dégg naa neexu jot téléphone nag. neexu jot téléphone. waaw léegi yow jàppal ni moom bu xëyee ñëw. na la fi fekk ndax nga mën ko teeru mën ko wax ne ko fii mooy standam lépp lu mu soxla nga expliqué ko ne ko yow yaa nekk ci disposition am yaa koy toppatoo lépp. mais kaay nag def non Ami Ndiaye kon teel jëlal sa téléphone parce que. noonu lay woo concours bi ñu ngi lay woo ba sonn jëloo comprendre nga. te suba la. te suba la comprendre nga. waaw incha allah. waaw su téléphone moom. waaw il faut ñu jot la tamit parce que. waaw il faut ñu jot la parce que. mooy standu Ami Ndiaye. Ami Ndiaye lépp lu mu soxla Ndeye Mbaye moo koy gérer. fii la moom suba incha allah. waaw ñoo ngi lay woo pour suñu mënee jot nga joignable sa téléphone. incha allah waaw parce que nan la woo léegi incha allah ñu coordonné pour loo soxla rek. incha allah ak lépp loo bëgg rek. ñoo ngi seeti voilà yow suba yaa koy assisté. waaye assisté daa rafet sax. dafa am maanaa de. daa am maanaa sax. ñu dem yow Ndeye Mbaye mii ngay wax yow. ak mën a togg. Fouta Tampi ñëwal. ni defee ni nekk en face fi ñu jóge gis nga suñu côté gauche bi ngay gis après Fouta Tampi Nogay Kara moo ci tegu. waaw Nogay Kara mami moo géré léppam. mami ngi nii waaw. man maa géré lépp loo xamante ne moom soxla maa nekk à sa disposition lépp lu soxla maa ko koy géré. bon nag Nogay Kara. loo koy soññ mu teel a ñëw ak propreté. voilà Nogay Kara bon suba loo soxla rek. wooteel. waaw da ngeen xam ne aussi mami ngeen jàppale seen kii yi seen ñi ngeen xamante ne ñoo bokk ci concours bi. ngeen won leen yëf yi. nit ñuy doxalee. yaru beeg yëpp day conduire. bonne conduite beeg yëpp voilà. nee leen setaay beeg yëpp foofu ndamit yow yaa ko ciy jàppale aussi di leen expliquer. parce que xel matul aussi bu la mbooloo ji wëree doo xam fan ngay nekkee mais yéen aussi pour dimbali leen ci heure beeg yooyu jéem a wut numéro am léegi nga woo ko. soññaat ko ci waxtu beeg yooyu waaw.
bu ñu jógee ci Nogay Kara. waaw ñi ngi dem ci Petite Taille mu naam Tungune yi. Tungune yi. waaw ñoom ñoo nekk fii. kan moo géré Tungune yi. waaw moom moo géré Tungune yi waaw. kii nag moo géré Tungune yi moom it. man maa géré Tungune yi. lépp lu ñu bëgg rek. waaw bu ñëwee. ci man la ñuy ñëw man maa leen koy géré. jeex na. waaw Tungune yi fii mooy seen. waaw Tungune yi. waaw. ngeen jàppale leen aussi ci propreté bi ak conduite bi ak yëpp nga leen di won heure bi jéem a li jël seen numéro nga woo leen pour heure bi parce que yooyu yëpp ça compte d'accord ok merci beaucoup voilà. et Samour fii mooy bërëbu Mame Wallo Fama xanaa Fama Sarr Fama Sarr moo géré Mame Wallo yaa géré Mame Wallo. waaw xaaral léegi fii mooy. place Mame Wallo mais Samour waaw fii yaa géré mais Samour. yaa engagé mais Samour. bon jeex na. waaw ñu xamee ko noonu. waaw gis nga fii Mame Wallo nekk boo fi taxawee. waaw ah. fonto sa maam kekkan moo jàkkaarloog moom du noonu. ñoo jàkkaarloo. waaw xuri dafa jàkkaarloog maamam. ndax daa toog ci moto bi. waaw. am jël leen micro yi. sama yaakaar sama waa ji Serigne Babacar Sy kenn du moom de cey biisu ngoone mbay ko waral coolaa ngi nii macha allah coow li jeex na macha allah lépp biisu ngoone teg na ko si ak teg na ko si ay ordre yu leer nañ. wala yow yaa may mooy foofu. tey Serigne Babacar Sy ba neex a àndal. mu ngi noonu concours togg bi ren fi lañ ko ante stade Léopold Sédar Senghor si parking bi pour ngeen xamee ko noonu waa Grand Yoff waa Grand Médine waa Parcelles Assainies Patte d'Oie dina am tamit fête de la musique dina am tamit sabar après suba concours togg bi mu ngi noonu bisu Diagana Ngoné moo ko organisé andi si ak waa 2STV événement bu suba la incha allah waaw ñoo ngi noonu ci installation bi. Mbaye affaire yaa ngi noonu de suba fi dara yomb de. mais nag. daa am benn affaire bu ñuy jàllale presse bi ñu ngi nii di waxtaan dernière minute ñu waxtaan ak ñoom parce que presse bi dañ ne presse bi duñ dugg loolu la ñuy réglé nii parce que tamit presse bi dañu nar ñoo dugg de nar ñoo am sax man sonn naa de. mais tamit de. baax na sax suñ duggee tamit dañuy jël non déedéet fi nekk nii dañuy naxtaan pour presse bi mën a dugg parce que dañ ne presse bi am fi place parce que 2S kee mooy membre de 2S beeg gis nga kee mooy njiitu 2S fi mu nekk nii nag yaa de xaw ma jamais on jamais xaw ma naan de dañ ko négocier rek. waaw man négocier naa ba sonn de gars yi installé ñu ba pare.